mbokk taalibe abonné wul ci sunu chaîne bii di Baye Ibrahima Lo Xasida bés cloche notification bi day tax ngay mën a jot vidéo bu mën a dugal ak fépp foo mën a nekk ci àdduna bi. odde jógal xalim jëlal loo xam ci Seex Bamba waxal te def ko ngir delloo njukkal ne mooy li war ku xëy di wax. kodde jógal xalim jëlal loo xam ci Seex Bamba waxal te def ko ngir delloo njukkal ne mooy li war ku xëy di wax. kodde jógal xalim jëlal loo xam ci Seex Bamba waxal te def ko ngir delloo njukkal ne mooy li war ku xëy di wax. kookaa di Ahmadul Xadim di maam ci Seex Abdul Hakim ku dul yoneen bi moo la tiim ku nangu ak ku lank sax. kookaa di Ahmadul Xadim di maam ci Seex Abdul Hakim ku dul yoneen bi moo la tiim ku nangu ak ku lank sax. yoneen la neex mu doon Xadim moo sakku Bamba doon ci moom ku weddi lii yërëm mbindam raama rasool la sëñ bi wax. raama rasool fin ilaa kaw ni Xadim wa Abdillah xam nga ne moos mooy Abdallah mooy tur wi dëgg siiw na sax. raama rasool min ilaa kaw ni Xadim wa Abdallah xam nga ne moos mooy Abdallah mooy tur wi dëgg siiw na sax. mooy mër ma dem Gabon kona kiri di xeex ne diinu naa lii waaju naa de yomb naa na def ndeem góor la sax. Ahmadu Bamba maami Seex Abdul Hakim Mbakke mooy mbar ma dem Gabon kona kiri di xeex ne diinu naa lii waaju naa de yomb naa na def ndeem góor la sax. sëriñ bi mooy ki may la tey jàmm nekkoon buy naa bu tey xoddee ku dem faneen di wéy ba far sa xol bi yàqu sax. ku dem ba ñëw di wetti ngir jublu ci yàq lim defar saytaane man la yoo ba far yóbbe la ngay mujjeg torox. gëmal sëriñ bi tey dëggal mbindam yi de loo gis gëmal ku mel ne moom doo gis wëral duniyaa ak bar sàkk sax. gëmal sëriñ bi tey dëggal mbindam yi de loo gis gëmal ku mel ne moom doo gis wëral duniyaa ak bar sàkk sax. koo xam ne kuy yëri mbindam te ab xolam dëkkul la dem araf ya day yëngal dënam xolam ba mel ne lu lab ci dex. Ahmadul Xadim xasiday borom Tuubaay Sëriñ Tuubaa Mbàkke koo xam ne kuy yëri mbindam te ab xolam dëkkul la dem araf ya day yëngal dënam xolam ba mel ne lu lab ci dex. koo xam ne kuy bind di gis yoneen ba ñëw di ree ba sës ku jël mbindam ma dal na cas na gis na luñ ku mos la wax. sëriñ bi moom du mbër mu ndaw Seex Bamba rekk a jar di naw ne bim taree gaa ñépp a daw ñépp a ko xam te duñ ko wax. Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul borom Tuuba maami Seex Muntaxa Mbakke sëriñ bi moom du mbër mu ndaw Seex Bamba rekk a jar di ndaw ne bim taree gaa ñépp a daw ñépp a ko xam te duñ ko wax. duñ sant tey xanaa di wax
naan ñépp a yem ba teg ca sax di weddi ay bidam lu tax ñuy weddi jar di wax duñ sant tey xanaa duñ sant tey xanaa duñ sant Seex Bamba tey xanaa di wax naan ñépp a yem ba teg ca sax di weddi ay bidam lu tax ñuy weddi di jar di wax ñépp di weddi ñépp a ngi weddi rawatina ndaw ñi jàngi woon ba del si ñëw ak seeni xel yu gàtt ndaw ñu mel ni ñi ñoo warta wax ñépp a ngi weddi rawti ndaw ñi jàngi woon ba del si ñëw ak seeni xel yu gàtt ndaw ñu mel ni ñi ñoo warta wax yow amoo xam-xam bu doy doo wax ba kenn la jëy xanaa xamoo ne Bamba ñu doy ay waay mu ñal te bàyyi wax yow amoo xam-xam bu doy doo wax ba kenn la jëy xanaa xamoo ne Bamba ñu doy ay waay yow mu ñal te bàyyi wax yow mii di weddi loo fi jaay ku dee xam-xam sa waay am na fi ñooñ gën la aay te weddi wuñ ñi sëñ bi wax yow mii di weddi loo fi jaay ku dee xam-xam sa waay am na fi ñooñ gën la aay te weddi wuñ ñi sëñ bi wax kon lu waral iñaan la am ab xol bu jeex ma tee nga gëm dëgg gi gu ñépp xam Ahmadu mi ku bañ torox kon lu waral iñaan la am ab xol bu jeex ma tee nga gëm dëgg gi gu ñépp xam Ahmadu mi ku bañ torox kon lu waral iñaan la am ab xol bu jeex ma tee nga gëm dëgg gi gu ñépp xam Ahmadu mi ku bañ torox xanaa xamoo ne jamono ji jamonoy Sëriñ Bamba bëgg borom Tuuba bëgg Ahmadul Xadim mooy jàmmi fii ak fa nu jëm Baay Ibrahima Lo xasida mooy ndokkeel di njukkal Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul fii ci Espagne Touba Valencia ànd ko suñu mbokkum taalibe Sëriñ Mbay Cuun tabaarkalla Xidmatul Xadim ci taalif bu tedd bi nga xam ni bàyyi ko de loo jund yu Xadim moo ko taalif ñu ngi yëkkati di ci bége di ci bégal mbokki taalibe bi yëpp baax yi ndax wee na alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf